ak Touba Mbella TV ngir ngeen mën di jot sunu ay vidéo en temps réel da ngay daal di bës fii ñu bind abonné wu nga daal di bës tous cloche notification bi dend ak moom rek lépp daal di ngeen jëf mbokki internet yu Touba Mbella TV ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen jaajëfal yéen ñi nga xamante ni si saa su nekk yéenay teewlu ñun ñi àddoote dañ leen jàmm tey ci seen émission jotaay bi ñu ànd kook sëñ Malaka Fall borom xam-xam bu rafet boobule waaye mbokk yi niñ leen ko waxee saa su nekk dañoo am ku ñuy gunge ci émission bi muy waa kër Bamba Imo waaye nag njaayum terrain ñoo ci man location kër lépp loo yittewoo ci wàllum immobilier rek incha allah boo leen contacter danañ la taxawu ca na mu gën a rafetee fàttewoon tam waa ASS agence sécurité sénégalais di jaajëfal sëñ Malick Ndiaye soldaaru sëñ Touba bi nga xam ne moo ne ca bopp ba ak soxna Jaara ak mboolem équipe bi yëpp émission bi doorati na tey jotaay bi ñu fas yéene waxtaane émission ponk bu am solo muy waqulu linnaasi husnan wax leen ci nit ñi lu rafet ànd koog sëñ Malaka Fall borom xam-xam bu rafet boobu sëñ bi Fall ñoo ngi lay ziar baax. jërëjëf sëriñ Mamour maa ngi lay delloo nuyoo di ziare ak nuyu mbokki internet yi nga xam ne ñu ngi topp seen émission jotaay bi di wax alhamdulilah wasalaatu wasalaamu ala sayidina wa mawlana muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisaani yafqahu qawli saddid lisaani nawwir janaani saffi amaani wa zid baraay sëñ Mamour ñu ngi lay fay di sant yàlla bu baax ci bokkaat ak yow émission bi di jotaay bi comme niñ ko yàgg defee rek mu mel ne bii mooy ñetteelu jotaay bi ñu am ko ñetteelu numéro waaw nag mbégte rek lañ ci am ndax yow moom da ngay koo xam ne wax dëgg fa yàlla ñun ak yow moom daanaka liñ naan bis dox fi benn bis la kon ñu ngi lay sant bu baax di sant ñi nekk ci réseau bi di leen ziara bu baax a baax rek fas yéene teewlu incha allah ñu ànd waxtaan wi incha allah jërëjëf. waaw jërëjëf sëñ Malaka Fall ci nuyu bu am solo boobule waaye di leen fàttali incha allah samedi bii ñu jëm mooy màggalu Touba Mbella di ñaanal sëñ Cheikh Mbacke Mahamadan sunu borom yàggal ko fi lool te wéral ko di ko ñaanal mboolem kilifa diine yëpp kon nag thème bi tey mooy waqulu linnaasi husnan li français naan et du bien aux gens noonu lañ ko fas yéene traité ànd ko ak sëñ Malaka Fall sëñ bi. fii jamono toll suñu réew mii ñu nekk di Sénégal yàgg nañ koy wax muy réew moo xam ni yaatuwul bu fekkee xam nga yeneen réew yi ni muy doxee am na fa ay dëkk yoo xam ne rek ñu ëpp réew mi muy réew moo xam ne nag bëri na ay kilifa yu fi feeñ lool waaye ñooñu di ay référence yoo xamante ni si dañ leen war a roy ci lépp mosuñu toog kenn mosuñoo nangu kenn toog ci seen wet di wax ci nit lu dul noona ndax li ñu wax fa waxtaane tey xañ na baat bi arab la waaye boo demee ci alquran nag ko fay fekk muy waqulu linnaasi husnan loolu nag wax suñ borom na moo ko digle ngir ñuy wax ci nit ñi lu rafet kon nag thème bi tey loolu la lan ngay def introduction bi ñu dara dugg ci dëgg waxtaan na xam naa bu ñu ko doon waxtaanee fii ba déwén mën naa bañ a jeex waqulu linnaasi husnan. jërëjëf sëñ Mamour ci tomb bi nga xam ne andi nga ko tey xam naa tomb fi ma sa jaar rek am na solo waaye bu tey bii moom xam naa damay ragal ne lépp li ñu jot a waxtaanee rek day duggaat ci bu tey bi mooy ne ko suñu borom waxee waqulu linnaasi husna di leen wax ci nit ñi lu rafet foofu nag day mel ne booy xool bi ko sunu borom maanaam misaaniya bi suñu borom def ci aaya bi day mel ne boo ko doon tekk ci wolof yàlla naan wa ak lu mën a xew rek wa ak lu mën a xew soo bégee soo amee bànneex soo amee naqar soo tawatee soo wéree soo ñàkkee buñ la tooñee ak lu mën a xew rek waqulu linnaasi husna dégg nga loolu ndax ki ngay waxal suñu borom da koo defal ak dégg defal ko ab gis defal ko ab xol buñ demee ci alquran danañ fa fekk suñu borom ba muy wax naan wallahu axrajakum min butuni ummahatikum laa taalamuuna shay'a waaye wa jaala lakum samaa kon dégg gi ñëw na wal absaara wal afida laallakum tashkurun kon nit ki nga jàkkaar lool di wax ak moom am na ak dégg moo yor nay nopp yor na ay bëtit te it am na xol bi nga xam ne tey jii bu kàddu gu ñëwee moo koy segg ñi nga xamante ne tey jii dara bu amoon virus dañ koy dugal ci loo xam ne antivirus la ngir mu dindi ko ba nga xam ne dootul mën a yàq kon xol boobu bu recevoir kàddu gi ginnaaw boo jàkkaarloog nit ki bu ko ay noppam déggee ba jox ko moo koy saytu nag xool ba xam nan lay demee loolu nag si suñ jamono ji dafa am solo dafa am bala maa dugg dëgg-dëgg dafa am benn buur boo xam ne dafa mës a gént bëñam yépp foq ba mu des benn
bi mu xëyee buur bi woo ab ustaaz laaj ko ustaaz bi firil ko ne ko sa mbokk yépp yaa ciy mujj dee noonu la ko waxee sa mbokk yépp yaa ciy mujj dee buur bu dem duma ustaaz bi mu daal di woowaat beneen ustaas nettaliwaat ko nam ko nettale woon ustaas bu njëkk ba ustaas ba firil ko ne ko sa mbokk yépp yaa ciy gën a gudd fan buur bi daal koy neexal moo ne benn firi bi rek la de waaye waxin wi moo bokkut ndax kii daa jëfandikoo yaa ciy mujj dee kii ñëw ne ko yaa ciy gën a gudd fan waaw kon wax maanaam li ñu naan wax ju neex sax maanaam sarax la xawlu maaruf wa maxfiratun xayrun min sadaqa ada wallahu ganiyun alimun xalimun kon da nga gis ne wax maanaam nit ki boo koy wax ci ton bi ngay waxee ak moom sax bu la naroon a bañal mën na laa nangul ton bi nga xam ne itam yaa ngi koy waxee ak moom bu la naroon a nangul itam mën na laa bañal ndax bu fekkente ne yow da nga jàpp ne da nga ko yilif à 100% ba nu la neex nga koy traité loolu dafay nekk benn problème boo xamante ni tant que xamuñu cause bi pour résoudre ko dina xaw a jafe kon bu suñu borom waxee ne dee leen wax ak nit ñi ci lu rafet ak lu rafet maanaam loolu kenn ku nekk nit ku nekk da koy porter message boobu fu mu jëm yóbbaale ko ndax nit ak moroomu nitam rek ñooy jëflante suba ba ngoon say moroomi doomu aadama rek ngay jëflanteel donc kon ci lu ngeen mën a séq di ko doxal war nga mën a jëfandikoo ak ñoom ci kàddu goo xamante ni nii danañ xemem la ngay def ak la ngay wax ak ñoom ba bu ëllëgee loola boo ko sàkkoo ci ñoom mu mën a yomb ndax bu ñu xoolee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci benn xadis ne man kaana yuminu billahi wal yawmil axiri fal yaqul xayran aw li yasmut ku gëm yàlla gëm bis penc ba nay wax lu baax wala mu noppi kon sëñ Mamour foofu laa ciy duggee rek te teewluwaat la ba nga ñëwaat incha allah. jërëjëf sëñ Mbaye Jaxate nee na xastee fi xew ak i fen kuy béeg di la wax la la saf kuy mer di wax la ko saf loo xam ne lii gëmu ko kon nag maa ngi koy ceeba xale ci fi nga waxoon ne ak lu mën a xew rek wagi suñ borom utilisé ak lu mën a xew rek kon ndeke yenn saa yi ngay ànd ak nit ki béeg wax ko lu rafet waaye boo meree itam lu mën a xew rek da ngaa war a continuer di ko wax lu rafet la nga ko doon wax kon jaajëf sëñ Malaka Fall ci introduction ba am solo waaye buñ duggee ci dëgg-dëgg thème bi wax naa ko léegi ci sama tàmbali suñu réew yi ñu nekk daanaka wàllu bi ñu féete mi wàllu réseaux sociaux boo duggee waxante lu ñaaw moo fa ëpp buzz moo fa ëpp ay vie te fàtte nañ waxi suñu borom ji nga xamante ni si waxoon na ni ak lu mën di xew bañ nañ ko ba bu njëkk ñaari nit daanaan ànd seytaane dox seen diggante bu xuloo amee dañ koy toog rek la ko te kenn du yëg wala ñuy yëg du bëri waaye léegi nit ñi buñ bëggantee da nga koy gis ci statut yi mu mel ni la ñu waroon a def ci wàllu wax lu rafet rôle bi ñu ci waroon taxawee mooy bu ñu gisee lu ñu naqare comme ni ko su yonente bi alayhi salaatu wasalaam diglee woon buñ ko mënee jooytu suñu xol suñu làmmañ suñuy jëf waaye léegi li ñu naqare ci statut lañ koy jooytoo waaye dañ koy teg ci ay kàddu yoo xamante ni si heure bu nit waxee nga xam ni kii dafa mer ndax ab julli noonu la war a doxee sëñ. jërëjëf sëñ Mamour dafa am benn boroom xam-xam dafa wax ne maanaam bu ngeen amee problème da ngeen fay bàyyi problème ba dem seeti cause bi waaw maanaam fa mu jógee la waral problème bi kay nee na bu ngeen xamee fa mu jógee xool leen lan moo ko fa andi bu ngeen xamee lu ko fa andi ngeen xool itam maanaam ngeen xool fa mu leen jëmee waaw ngeen xool fa mu leen jëmee ndax ne bu ngeen xamee ñett yooyu mooy bu ngeen xamee problème bi xool li fa mu jógee xool li ko fi andi nee na da ngeen ko mën a résoudre mooy solution dina mën a am waaye tant que problème bi ñu am ñun xamuñu fan la jógee pour ñu régler ko dina xaw a jafe ab jullit yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne ittaqillaa xaytu maa kunt wa at bi sayyi'atil xasana tamxuha wa xaaliqi naasa bi xuluqil xasan mooy na ngeen ragal suñu borom fu ngeen mën a nekk waaw fu ngeen mën a nekk na ngeen ragal yàlla xaytu maa kunt di defit lu baax waaw di defit lu baax waaw mooy lu bon lu ngeen nar a def ngeen def lu baax lu bon lu ngeen nar a def ngeen def lu baax effacé ko waaye di jëflanteeg nit ñi nag ci jikko ju rafet jikko ju rafet dégg nga loolu am na feneen fu mu waxee ne amul lenn loo xamante ni dinañ ko tëral ci balance yi ëllëg muy gën a diis jikko ju rafet wax ne borom jikko ju rafet sax yool bi muy am day jot yoolu ki woor weeru koor ba mu jeex ca na ko yàlla santaane am yoolub ki julli juróom ca na ko sunu borom santaane ma min shay'in yudaa'u fil miizaani atqalu min husnil xulqi wa inna saaxiba husnil xulqi la yabluqa bihi darajata saaxibi sawmi wa salaati kon ab jullit moom loolu rek mooy li nga xam ne moo ko war
waaye mu war a gën a bàyyi xel sax wax bu fekkonte ne la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ci xadis bi ne iyyakum wa dhann fa inna dhann akdabu déedéet dafa wax ne alaykum bi siddiq maa ngi leen di dénk ngeen dëggal fa inna siddiqa yahdi ilal birr ndax dëggal mooy nit kuy dëggal ci wax dëggal ci jëf dana jubal nit ki ba mu tegu ci yoonu mbaax daan ne yoonu mbaax de mooy li lay jëme ci yoonu aljana daan ne nit de du deñ muy waaye du deñ di dëggal ba ñu xam ne kii ab dëgg laakoon la waaye des koy bindal fa yàlla ne kii kat ab dëgg laakoon la mooy xataa yaktuba indallahi siddiqan noonu nit la safaan bi amee mooy nit ki ñàkk wax dëgg da koy jëme ci kàccoor te loolu it day xëcc nit deme ko ci sawara mu ne noonu itam lay demee nit ki du li fekk dañu di ko bàyyee def day dem bañ ne kii itam ab fenkat la xataa yaktuba indallahi kaddaban kon ab jullit li nga xamante ne moo ko war mooy la ma waxoon ci xadis bu njëkk bi rek boo gëmee yàlla gëm bis penc da ngaa war a wax lu baax ndax boo xoolee aaya bi yàlla néewut waxulu lil muminina waxulu lil muhsinina waxulu lin naas kenn génn ci waaye nag bu ñu toogee fii di wax nekk ay jullit kon wax ji mën nañ koo jëme ci sunu mbokki jullit yi waaye wax ji moom kenn kuy nit rek yaa ngi ci biir su ko defee sëñ Maamoor dafay loo xam ne itam bu nit ki bàyyi woon ne jëf lu ñaaw mooy boo defee loo war a def ëllëg yawmal xiyaam sunu borom dina la ko fay loolu dina dox sa digganteeg ba booy wax ak nit nga sàmm bu baax a baax kàddu yi ngay waxanteeg moom ba dara lu koy loo dug ci am ndax bu ñu xoolee Cheikhul Khadim sax wax na ci wasaayaay ne ku gëm yàlla gëm bis penc nay wax lu baax wala mu noppi ci aw ay daan ne gëm ab xol a koy def aw làmmiñ ñu koy tudd ay cër ñoo koy jëf daan ne ku gëm yàlla dina gëm ne lépp loo xamante ni nii tudd na ko wala mu jëf ko boromam xam na ko mooy man kaana yuminu billahi wal yawmil axiri falyaqul xayran aw liyasmut daan ne wala sax mu noppi ci aw ay daan ne gëm yàlla ab xol a koy def aw làmmiñ ñu koy tudd ay cër moo koy dëggal moo koy jëfee ku gëm yàlla dina gëm ne lépp loo xam ne jëf na ko wala mu tudd ko ci aw làmmiñam boromam xam na ko ku gëmit bis penc dina xam ne lépp lu mu jëf mbaa mu wax ko bu ëllëgee sunu borom dina ko fay daan ne ku xam loolu nag nay wax lu baax wala mu noppi daan ne lu baax day xëcc borom jëme ko ci àjjana ji nga xam ne sunu borom daf koo dig ña ko ragal aw ay nag mooy loo xam ne aw yiw nekku ca mooy amul njariñ wala muy loo xam ne bu ca nit ki tagoo daf koy jëme ci yoonu sawara ba nga xam ne waxuudaha naasu wala jaara moo tax mu wax ne del néewal sa kàddu ci ay waxi caaxaan bu dee da ngaa jubloo wut ngërëmal yàlla yow sama mbokk wala yow sama xarit wa xalilil kalaama fil fuduli in tax sudu ridwaan yaa xalili borom xam-xam yi ne wallahu fi awni al abdi ma kaana al abdu fi awni aqihi sunu borom li feeg jaam bi mi ngi jóg di dimbali nekk ci yitte am mbokkam sunu borom subhanahu wa taala nekk ci yittey jaam bi kon ab jullit loolu ma wax nii daal sëñ Mamour ci dëgg-dëgg mooy fi nga xam ne foofu la war a taxawee. jërëjëf sëñ Malaka Fall ci kàddu yi am solo yooyu mbokk yi ñu fàttali leen yéen ñi door a topp ñoo ngi ànd ak sëñ Malaka Fall ci seen émission jotaay bi waa Kër Bamba Imo ñoo ngi ciy gunge mu mel ni jamono jii ñu nekk sëriñ bi ñu laalaa ci wàllu actualité bi ñu nekk rek li ñuy wax liberté d'expression lañ koy wax tax na ñenn ñi ñàkk koo dégg. waral waxante bu ñaaw bi ndax da ngay ñëw wax koo xamante ni si maanaam bu dara xewru woon nii rek sequ leen sax ay wax waaye nga sañ a toog fa nga toog wax ko wax ju ñaaw bu ñu waxee nga ne liberté d'expression ndax itam jàpp nga ni pour loolu wàññi ko solution bi dëgg dañuy yaraat njaboot gi wala ñun suñ jëmb bopp ñu xoolaat bu baax li ñuy wax wala jëmmi wax ci jëm boppam bu ñaaw wax bu rafet bu ci ne am na conséquence boo xam ne bu jugee rek bu demee fa mu jëm bu dee bu ñaaw bi am na lu mu fay yàq bu dee bu rafet bi am na lu mu fay defar loolu itam bëggoon naa nga xuus ci bu baax maanaam. waaw loolu xam nga léegi waxukaay dafa yomb léegi daanaka boo xoolee yow loolu xam nga ci dara nit ki mën na am portable am toog biir néegam def ay waxam ci téléphone am publier mu àgg fépp ci àddina bi ci simili yu néew. lu mel noonu nag bu amee cim réew te kenn ku nekk gëm ne xam na lu mu mën a wax kenn ku nekk itam gëm ne saa bu mbir xewee am na ci kàddu goo xam war na ko mën a yëkkati nga xam ne loolu moo ko poussé à ce que
ni mu ko sentiree rek noonu la koy defee maanaam bu yëgee ne daa war a ci biir wax ji muy def dafa war a saaga day saaga su yëgee ci biir wax ji ne wërta saaga ndax am na ñu koy bàyyi xel ñoo xam ne ay kilifaam lañ du saaga léegi ñaari façon nit yooyu rek ñoo am nag li muy xumb ndax kii day ñëw di analyse boo xamante ne nii bu pertinent la bu ko déglu na xam ne kii kat macha allah li mu wax dara nekku ci waaye da ngay gis koo xamante ni buy def analyse moom xolam lay waxee nga xam ne léegi du bàyyi xel ne papa mi ngi koy xool wala yaayam mi ngi koy xool wala magam wala sëriñam wala xaritam wala quelqu'un boo xamante ni peut-être mi ngi koy yàgg na ko bàyyi xel moom moment bi muy def loolu day ñëw rek wax li nekk ci xolam. loolu nag bu fekkee dafa am ci réew mu mel ne Sénégal gii ñu nekk maanaam état bu Sénégal tey jii moo ci war a jël ay mesures ndax man jàpp naa ne ñoom rek ñoo ko mën a régler ndax tey jii boo duggee ci réseaux sociaux yi sëñ Mamor saaga yi yow boo maanaam jotaay bii ñuy def sax tey jii buñ ci jëloon dara publier ko mën ngaa gis koo xamante ni bu ko digloo bu commentaire dina wax loo xam ne maanaam day jéggi dayoo. doguma la foofu sëñ bi mës naa def benn émission boo xam ne actu religion la woon man ak imam Ahmad Badawi ñoo ko defoon ci jamonoy gàmm gi gis naa ci koo xamante ni si maanaam commentaire na 4 fois saaga ma commentaire 8 fois wax ma lu baax te même vidéo bi la te moom sax bàyyiwul xel nii moom kii moo commentaire sa nangam ba muy 4 fois ma xool ko te topp ko demaat ba ci yeneen suufu commentaire ya mu commentaire saa wax nga dëgg fii moom Dakar naa yow fii yow kay kenn du yow nangam même vidéo bi mu leeral kon kii li muy def moom sax mi ngi koy def mais bàyyiwu ko xel donc jamono yàqu ba fi mu ne nii il faut mu wax mais pour mu wax day xool ñi njëkk a wax lu ñu wax mu contrôler leen ñu mujjee wax lu ñu wax mu contrôler leen. waaw xam nga loolu fi ne nii bu ñu xoolee te loolu yonent bi jàngale woon na ci bu yàgg mooy saa bu nit ki jógee rek bëgg a def dara rek na bàyyi xel bu baax li mu bëgg a def lan la ndax su ko defee dana doon loo xam ne luy baax lay doon su ci waxtaanee xelam xool ci côté yi mu war a xool yëpp xam ne lii kat luy jariñ société bi lu baax la mu dem def loolu moo tax yonent bi ne boo xoolee ba gis ne loolu luy jariñ la rek bu ko bàyyi demal def ko waaye waxtu woo xamante ne maanaam waxtaan nga ak sa xel xool ci fànn yëpp xam ne lii de boo ko defee mu taar réew mi wala mu indi musiba wala jiyee ju rëy ci réew mi nee na loolu moom teg ko ndànk te bu ko xalaatati kon kooku tey jii ba muy commentaire maanaam sax mën nañoo wax ne est-ce que moom àndoon na xelam ndax ci benn vidéo nga commentaire ci ay commentaires yu wuute. 4 fois saaga 8 fois apprécié. nit ki 8 fois saaga ko insulté yoo xamante ni sëñ bi moom sax doy na war waaye loolu gis nga ba tey ñàkk yar bi ci nit ñi day feeñ foofu ndax man damay wax ne toujours nit ki bu fekkente ne yow li ñu naan wa ja'ala mislaka ka nafsika tey nit ki bu fekkee da nga ko def ni sa bopp. mbubb moo solal sa bopp jékkut ci yow war ngaa xam ne bu ma ko solalee sëñ Mamour mi du jekk ci moom waaye bu fekkee dama ko solal sama bopp jékkul ci man ma ne lii de su ma ko solalee sëñ Mamour dana baax ci moom kon day mel ne jàppewuma sëñ Mamour ni sama bopp loolu nag boo xoolee dafa xaw a tasaaroo ci réew mi ndax boo xoolee ci domaine bu mën a doon fii nii comme ni nga ko laajee woon léegi liberté d'expression bi nga xamante ni mi ngi ci nit ñi amee nañ ko dañ cee sukkandiku di maanaam di ko utiliser nu mu leen neexee tey boo demee ci yenn télévision yi yenn rajo yi yenn grand place yi marché yi jumaa yi fu mu mën a doon ba ci armeer yi sax nit ñi léegi daanaka dañ ko bërëb yooyu xàmmeetuñ ne fii kat armeer la dafa am ko faatu ñu war koo taxaw lu leen neex lañ fay wax boo leen woowee téléphone dañ lay wuyu ca nañ ko sentir nag lañ koy defee dañ fay nekk di def ay vidéo yoo xam ne maanaam jubluwuñ ci lenn rek lu àddina dong boo demee ci jumaa yi nga xam ne ak jaamu yàlla lañ fa def ak jàkke yi daanaka dañ koy jàppe suñu kër yi dañ fay waxtaan di xàqataay di fa def lu ñu neex te loolu bu fekkonte ne nit ki bi muy jógee këram mi ngi bàyyi xel ne mi ngi dem ci néegub yàlla xam na ne fii muy dem du këram du néegam te xam na itam bu baax qualité yi nit ki war a làmboo bu fay dem kon war na koo waajal ba bu agsee yaakaar naa du fa def lu ñu koy xeebe bu ñëpp melee ne moom it kon yaakaar naa mën nañ faa nekk ba joxe la ñu fa tax a jóg ba dem te kenn du sikk kenn bu ñu ñëwee itam tey jii ci marché yi daanaka boo xoolee la leen taxoon a dem ca marché ba sax duñ ko fa def ñu si bari dañ fay am ay grand place yoo xam ne jëw nit ki rek ci la ñuy xëy mooy di wax ci seen mbokkum julli loo xamante ni bu fa nekkoon duñ ko wax muy jigéen ñi muy góor ñi soo demee itam ba ci bureau yi ñuy liggéeyee yeneen milieu yu wuute yi
daanaka la taxoon nit ña di xëy di fa dem danañ ko fa def de waaye la ëpp ca lañ fay def mooy loo xamante ni tey ji bokk na ci li nga xam ne su ko sa moroomum doomu aadama yégee wala mu gis ko dafay nekk loo xam ne lu koy metti la ci xolam. kon loolu nag dafa nekk benn maanaam phénomène boo xam ne ci réew mi yaakaar naa ne mën naa saafaraw ndax mooy comme li ma waxoon léegi rek bu ñu xamee li ko fi andi te li ko fi andi du dara lu dul technologie bi boo xoolee ni mu avancé léegi rek nga xam ne nit ñi léegi kenn ku nekk am na téléphone ci loxoom da ngay am connexion téeméer wala 100 francs nga jënd connexion. da ngay am compte Facebook da ngay am compte Twitter da ngay am compte Instagram da ngay am WhatsApp da ngay am TikTok am jot toog wax lu la neex ci nit publier ko loolu moom ndéem jumtukaay bi ñu koy defee daf ñoo yomb yaakaar naa lenn rek moo ñu ci mën a dimbali mooy ñu xam téléphone importance bi mu am ak lan moo ko taxoon a jóg ndax nit ki mën na cee xamee lu baax nit ki mën na cee siiwal lu baax waaye nit ki mën na cee xamee ab safaan mën na cee itam siiwal ab safaan. donc loolu bu ñu ko xamee rek sëñ Mamour yaakaar naa dina yomb lool pour ñu maanaam orienté waat société bi teg leen ci yoon boo xamante ni jafe-jafe doom incha allah. mais sëñ bi ndax wax dina rafet ki koy waxe ko noo xamante ni si ki koy dégg dee jàpp ni lu ñaaw la wax. waaw xam nga mag ñi boo xoolee bu njëkk ñoom dañ daan woddu kàddu xam nga tey boo xoolee buur boobu ma la wax gént ak gént nettali ko nit ne ko samay bëñ yëpp dafa deñ kenn ko sa askan yaa cay mujj dee baatub dee am na ñoo xam ne dafa diis ci ñoom buñ koy dégg. keneen ka ñëw ne ko yaa ci gën a gudd fan xam nga ñaari kàddu yooyu boo leen peese woon benn wax ji la waaye maanaa yi wuute na niñ ko firee loolu nag mooy nit ki faw nga bàyyi xel ne kàddu mën naa rey nit maanaam nit mën nga ko wax kàddu goo xamante ni mën na caa jaare sax kiris rek faatu. kon loolu boo xoolee ñett yi defar ak mbokk ñett yi nga xam ne bokk na ci liy defar ak mbokk sunu borom saxalu ci karaw sa loxo yi amul karaw ndax daa bokk ci liy defar. nit ki boo koy nuyu lii fii bu ñagasoon mën nga koo gaañ boo ko ci dóoroon bu ñagasoon mën nga koo gaañ waaye fii yàlla saxalu fi karaw làmmiñ bi nga xam ne itam day wax sunu borom saxalu ci karaw tànk yi jug di dox sa suufu tànk yi amul karaw te ñett yi dañoo bokk ci liy defar ak bokk bañ nag nga gaañ nit ki jamono bi nga koy def moo tax sunu borom saxalu ko ci. kon booy wax ak nit ci làmmiñ jéemale jëfandikoo kàddu goo xamante ni nii dana ca jaare sopp la bu ëllëgee sax mu ne diw de wax dëgg fa yàlla buy wax moom day neex a déglu ay waxam ndax ay waxam dafa am benn tonalité bu muy génne boo xam ne même wax ji sax boo amul njariñ kàddu gi rek nga déglu mën naa def effet ci yow. sa dàll yi itam boo ko solee jug jëm ci bërëb fexeel ba ka ngay jëm bu ko attaqué bu ko songee noo xamante ni tey jii maanaam jafe-jafe mën naa am sa diggante ak moom bul jàpp itam ci sa loxo bii ci loxo doomu aadama jëflante ak moom jëflante boo xamante ni nii dafay yàq kon nit ki faaw mu xam ne kàddu moom dafa doon lu am solo loo xamante nii ba suñu borom waxee ne bu ñuy wax nit ñi nañ wax ak ñoom ci njëkk rek ci lu rafet rek boobu lañ xam ne wax safaanu lu rafet moom baaxul ci ab jullit mu koy wax waaye rawatina nga di ko wax nag ci doomu aadama bu mën a doon. jërëjëf sëñ Malaka ba tey rek xam naa suñu question yi itam dañ ci dugalaale ndax ñëpp la ñu war a waxloo ci mbooloo ndax. comme par exemple bu lenn amoon mel ni comme yi xew ci réew mi ay manifestation mbooloo mu ànd mer ñu gëj leen fay seen salaire wala daayira wala association wala léegi ci biir mbooloo ma am na ñoo xam ne mën nga wax léegi ñu dégg li nga wax jëfe ko am na ñoo xam ne mën nga leen a wax xeeti wax bi leen convaincre dafa xaw a jafe léegi ban genre nit la ñu war a yabal ci ñoonu ngir mu mën a wax ak ñoom comme ni nga ko waxee léegi muy woddu ay kàddoom ba bu demee wax maanaam ki ko njëkk a gis tey rusu ko waaye kàddoom yi la rus ni mu waxee noonu la rus noonu loolu tax mu rus ko ba incha allah li mu bëgg rek daf koy am. waaw xam nga loolu mooy nit koo xam ne rek xam na dëggi-dëggi solos wax maanaam làmmiñ bii nga yor sax boo xoolee ci téere xadis yu bari dañuy gën a saxal ci nit ki na ciy tudd yàlla lu bari kon bu fekkente ne tey da nga jóg di wax aku nit xam nga tey jii su ma doon wax ba mu yàgg nit ñi jékki-jékki tàccu te sàkkuwuma ñu tàccu loolu day mel ne kon wax ja am na solo ba am fu mu leen àgg day wuuteeg nag su ma waxoon ba mu yàgg ma sàkku ci nit ñi ñu tàccu day mel ne kon loolu maa forcé nit ñi tàccu leen waaw tàccu leen bokk te nit ki tàccu ci ay sentiment bopp waaw da ngay gis nit wax di ci benn jotaay muy waxtaan boo xam ne nit ñi dañuy jékki-jékki tàccu wala ñu jékki-jékki futasu wala ñu jékki-jékki yuuxu
kon dafa mel ne wax ji am na solo soo xam ne maanaam mi ngi koy def ci jamono boobu ca ña fa toog waaye nag bokkul ak nag nga wax ba mu yàgg kenn jël micro ba rek ne waaye tàccu leen ko waay wala nangam leen waay waaw su boobaa kon seetaane rax na ci léegi boobaa moom ki ni tàccu leen ko moo yëg li mu yëg waaye ñeneen yëguñ ko waaw su boobaa sax seetaane dajaa dugg ndax ci yar nit ci kàddu nit mënees na koo yar ba moom kàddu gu rafet di wax ju baax ñàkk safaanub loolu nag seytaane mën na ko indi ci nit mooy nit ki seytaane mën naa laxasu ci aw làmmiñam ba di ko wax looloo xam ne wala muy bëgg nit ñi di def loo xamante ni loola du bokk dëppwut ak la mu war a def moo tax jamono bu nekk boo xoolee ci këri diine yi nekk ci réew mi boo xoolee xalifa yi fa nekk toogal fa seen maam ka yor seenu làmmiñ muy seenu kàddu dana néew loolu nga gis ko mu wax loo xam ne dañ koy xeeb ndax toujours dafay nekk koo xamante ni nii bu yëkkatee kàddu rek maanaam ñami waxal ñëpp a koy teewlu te bu noppee ca wax ja ña nga xamante ne sax bokkuñ ca tarixa boobu sax mën nañoo jël ca wax ja jariñu ca loolu nag liñ ci déggee mooy solos wax ji ak ki doon wax maanaam ki ñu wax loo ni mu xamee wax ni mu kàddu ni mu foolee ni mu diisee ba waxtu woo koy yëkkati war ngaa xam ci fan nga ko yëkkati mooy li sëñ bi waxoon ne wa fil kalaami maahu laa takun mustarsilan fa innahu lam yaxsuni mooy tey jii nit di wax nga toog sa kilifa muy wax nga jékki-jékki rek dagg ko am loo dugal ci biir wax ji tey yow sàkkuwuñ ci yow nga wax loolu bokkut ci melo yi nga xam ne nit ki war na koo amee moo tax daanaka wax moom toujours ki koy def war naa xam lan mooy wax fan la war a waxe kan la war a waxal ak ñan la war a waxal loolu dafa mat a xam mooy lan mooy kàddu dëgg-dëgg ba buñ la ko joxee nga xam ne yow jox nañ la loo xamante ni tey jii mën nga cee jaare defar waaye mën nga cee jaare yàq mën nga cee jaare ñëpp bëgg la waaye mën nga cee jaare ñëpp bañ la ba faw nit ñi dañoo yeew seen bopp jox la sax buñ la ko joxee fan nga koy waxee ci ban jamono ngay waxee ban jataay ngay waxee ban ëtt ngay waxee loolu dafa mën a xam ndax tey jii l'islam bu ñu demoon ci ñoo xam ne gëmuñu ko nga fay wax ak ñoom ci l'islam lu ñu waxal l'islam yaa tooñ l'islam wallaahi waaw mooy da ngaa jël sa marchandise proposé ko ci ko bëggul léegi nag loolu la ca fay yow bul meer yaa tooñ sa bopp boo xam itam ñi ngay waxal itam kon da nga xam ban façon kaddu ngay wax ak ñoom ndax wa ma arsalna min rasulin illa bi lisaani xawmihi waaw suñu borom yónni amul benn yónnente boo xam dañu ko yónni lu dul dañu ko jox kaddu ga nga xamante ne ñami waxal moom lañ dégg kon nag Sénégal bi nga xam ne ñu ëpp ci nit ñi wolof la ñuy làkk sooy wax ak ñoom war ngaa jëfandikoo ay baat yu leer yoo xam ne buñ ko déggee dinañ xam ne kii kat lim ñu doon wax dëgg ay wax ju leer la waaye bu ñu xoolee jëmmam it dinañ xam ne li muy wax mi ngi ci moom xool kañ la war a wax ji mooy kañ la ndax wax day am waxtu boo xam ne kilifa boo xoolee kilifa yu bari su ma nee kilifa maanaam jubluwuma ci kilifa diine wala nanga maanaam képp koo xamante nii ne rek da ngaa yilif maanaam fi mu ne nii du caagi ne lu tëb rek da ngaa war a wax kilifa warut a doxee noonu warut a doxee rek lu ne tell rek mu ne damoon mën ngaa nekk sa kër di gis sa njaboot di def loo xam ne lii du lu ñu war a def waaye doo tëb rek ñëw attaqué leen ci méthode boo xamante ni nii yow da nga koy wax ba noppi mu mel ne da nga leen caa gën a poussé ñu koy def. pourtant jamono ji ñaari fan ñett nga gis ku toog ci télé bi ni kilifa diine yi dañoo war a wax. waaw loolu moom ak ñàkk a xam la du ma ne ñàkk a teggin sax damay wax ne ak ñàkk a xam la rek ñàkk a xam la ndax kilifa diine moom jàpp naa ne la mu war a wax xam na ko te bu ko waree wax am na ko war a waxal te xam na itam ban jamono la koy wax te néewaa na nga gis fi kilifa diine goo xam ne wax na ñu naan li ñuy sikkal waxam ji naan nii la waroon wax wala nangam la waroon wax kilifa diine goo gis mu wax rek sëñ Mamor heure bu yëkkatee kaddu rek day mel ne da nga naan fi ndeke wax ji fii rek la baaxee woon boo xoolee tey jii tom bi ñuy waxtaane am na ñu ko waxtaane woon ci ginnaaw waaye jamono bi ñu ko doon waxtaanee boo xoolee da nga naan ci jamono boobu la woon waaye Sénégal mooy réew moo xamante ni nii wax ju ñaaw moom dafa mel ne ñun dañu ko mooñaale maanaam dañoo bëgg di ko dundee ba keroog ñu fi jóge loolu nag moom xam naa dañuy ñaan yàlla dimbali ñu ci rek waaye dana nekk problème bu xaw a naqaree réglé waaye nag sunu borom moom dara tëwu ko. jërëjëf sëñ bi Malaka Fall ñoo ngi koy sant bu baax di ko gërëm tey moom lañu àndal ci émission jotaay bi ñu tàlloon thème bii di wax xooloo li nations nan kon sëriñ bi xam naa dañ lay daal di bàyyee nga dénkaane waat rek def sa dernier tàggatoo ci émission tay bi incha allah ñu daal di fas yéene yëkkati jotaay bi. jërëjëf sëñ Mamor ñi ngi sant bu baax di gërëm mboolem koo xam ne rek mi ngi doon topp jotaay bii di émission bi di jotaay bi kaddu gi moom kaddu gu néew lay doon rek mooy la sëriñ bu mag bi waxoon
ne tàmmalal saw làmmeñ wax ju yiw su ko defee da nga bénéfice wu ndax aw làmmeñ lañ ko tàmmal rek loolu lay baaxoo xaw wit lisaanaka xawlal xayri tonda bihi innal lisaani lima awatta yaataadu kon loolu nañ ko xam te bàyyi ci xel ñaan suñ boom defal ñu dégg ak topp ma lay sant bu baax ci invitation bi yow moom comme na ma ko waxoon rek nit ku baax nga nit ku ñàkk ki ñaan nga liñ fi waxtaane yépp yàlla na ko doon suñu boom def aw yu tasaare ko ci réew mi di sant ñi nekkoon ci réseau bi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu waaleykum salaam mbokki internet yu Touba Mbella TV kon tey loolu yi la ñu leen di tàggatoo ba beneen yoon ci beneen émission jotaay bi ak beneen thème bu ñu war a indiwaat ànd kook Sëñ Malaka Fall waaye ñoo ngi sant bu baax nag di gërëm waa Kër Bamba Imo ak waa ASS Agence Sécurité Sénégal di ñaanal suñu borom tabaaraka wa taala mu def ci réew mi jàmm def ko ci àdduna bi yëpp foo mboolem fu ab jullit mën na rek yàlla na suñu borom sàmm la aar la barke yonente bi alayhi salaatu wasalaam jaa ngeen jëf. ak Touba Mbella TV ngir ngeen mën di jot sunu ay vidéo en temps réel da ngay daal di bës fii ñu bind abonné wu nga daal di bës tous cloche notification bii dend ak moom rek lépp daal di yem.